nii mbir yi nosewoo ban man fee ne fii ci kaw suuf li muy laaj lépp loolu xel nanguwut dégg nga mu mën a ànd diir bu yàgg dégg nga am te kenn nosewu ko loolu mu xel nangu ko xel nangu ko dégg nga loolu itam waaw loolu mel ne wax nañ ci lu bari bari mën nañ cee man ci rawatina jotaay yi weesu ma tegoon ci itam li sëñ bi waxe sëñ bi teg ci ne wa ba'daha fikratuhu fi ni'ami li annaha tazidu hubbal mun'imi waaw mooy bokk na ci yi nga xam ne dañ caa war a xalaat yii mooy majaalaatul fikr mooy yi nga xam ne war nga cee mën a xalaat mooy asamaan yeeg suuf seeg aywa ni yàlla binde mbir yeeg mbir mu ne na ko yàlla binde yooyu xalaat ci day dolli ngëm xalaat ci day dolli ngëm day dolli tawhid waaye boo noppee ci loolu xalaat ci xéewal yi itam xéewal yi la yàlla defal loolu it ba tey bokk na ci yi ñu xalaat yi nga xam ne mën nga ci jëfloo sa xalaat yooyu mooy xéewal yi wax naa ne keroog mooy yi gën a tuuti fi yow rek kenn ku ne ci ñun daanaka bu yoregut xaalis bu bari da jàpp ne amagul xéewal fekk kenn ku ne ci ñun yaa ngi xéewal yoo xam ni yàlla rek moo xam ne mu toll ndax gis bi ngay gis rek xéewal la goo xam ni dégg nga su la ko yàlla xañoon diir bu néew nga maanaam sag dund dana am jafe-jafe boo xam ne maanaam imaginer yow gisoo nga xam ne lépp looy def dañ lay bijjanti foo dugg dañ la faa dugal foo génn dañ la faa dugal nga xam ne dootu am suutaroom ci sa bopp ndax lépp dañ la koy defal bu fekkee gisoo nopp noonu boo du dégg it doo bokk san tey loolu xéwal la gu rëy rëy bu fekkoon doo dégg doo bokk ci lenn ndax lépp daan tekk rek ñoo ma sa dégg kenn koo xam ne yàlla da koo xañ ay nopp mu màggal daaru gi nga xam ne duñ ko xoromu nag bi mu daata ñàkk nopp yi waaye day wax ne màggal daaru gi dem lépp dana lew rek maanaam te fekk màggal daaru gi coow gi ñëpp a ngi coow xam nga waaye moom daa jàpp ne lépp dana lew ndax moom déggul waaw moo tax dégg dara gënu ko xewal waaw maanaam yi ci des yëpp noonu la boo dem yi ngay jëfandikoo danaa ko misaal lu bari bari ci nelaw itam xewal gu rëy ngi noonu ñun da ngay ñëw rek tëdd di xaar xewalub nelaw njëkkee yëg ne nekkoo boo demee ba noppalu nga yëg ne delsi nga loolu dara gënu koy xewal te loolu bu la ko yàlla xañoon ay fan rek kenn du xam yow looy nuru moom maanaam doota wax sax lu sotti wax noonu wax ji ñuy wax ni xéewal la goo xam ne yow da nga koy jëfandikoo waaye fi ne defoo ko fi ne du cee gën yaay wax xamu nooy def boo wax da ngay yëg ne bëgg ngaa wax yëg ne kàddu gaa gi dégg gën yëg ne nit ñaa ngi koy dégg ñu la ñoom it ñu kii ni nga xam ne ñu ngi dégg li nga ñu yëngal bopp waaye nooy def ba wax fi ne mënoo ko xam mais loolu xéewal la goo xam te yàlla am na ñu ko xañ am na ñoo xam ne mënuñoo wax mënuñoo dégg yooyu xéewal la yoo xam ne kenn ku ko am dara melut ni loolu soo amutoon dara ci àdduna itam war ngaa mën a sant xéewal yooyu ndax maanaam amul njëg ba dem ci yi ngay jëfandikoo lu mel ndox mi ngay jëfandikoo daa woyof lool ci sa gis te bari xam nga ndox daa bari te yomb ci suñ kanam waaye mbir la moo xam ni fi ne boo ko ñàkkoon ñaari fan ñett rek moom yow sa bopp kenn du xam la nuru moom ndax darub doomu aadama waxtu ne da koy raxas ak raxasaat lu ko mooy day daal di xasaw léegi moom man doomu aadama amul solo te tàmbali ay xasaw ak yeneen dugg ci maanaam ndox mënu koo ñàkk qualité bii ko yàlla def itam mu woyof lool yem ci sa maanaam nga mën ko dund daanaka di ko jëfandikoo te ne bu ko yokkoon qualité bi rek mu gën a diis masalan comme diw xam nga mën na ko dëkk di ko jëfandikoo waaw mu ngoog kon yooyu mooy xéwal yi yooyu la yëpp la daanaka mboolem dund gépp ay xéwal am gi nga am rek waxoon naa keroog ne ci la tàmbalee am gi nga am noonu nga ñàkk di doomu aadama wax nañ ne maanaam nutfa muy nutfa bi nga xam ne moo koy ci lay juddoo ay téeméeri nutaf lay doon waaw ci bu fekkee ne góor a jigéen ànd nañ nutaf yooyu nag benn rek moo ci mën a doon doom yi ci des ay téeméeri nutaf lay doon yoo xam ni mënoon nañoo judd waaye ñoom jotuñoo judd yàlla dogalu ko waaw ne benn nutfa rek moo ci doon doom te ay téeméer ñuy ànd
kon am gi nga am ni kooku mooy tàmbali ci xéewal yi. boo amee nag ba nga juddoo ba léegi waxtu ne yàlla mi ngi lay imdaad mooy li nga soxla yépp ci wàllu xel fi ne xam-xam bii ngay jàng ne ak yi nga xam lépp di ko denc ko sa xel mi fi ne yàlla la ko fa dencal fi ne xamu foo ko denc da nga jekkee bëgg ko fàttali nga gis ne yëg na nga yëg ne mi ngi ñëwaat rek waaye xamoo noo def fi ne ba denc ko sa xel. am na ñoo xam ne dañoo am jafe-jafe dañuy wax mémoire nga xam ne seen xel mënta jàpp dara la amul lépp dañ ko fàtte. am na ñoo xam ne tey lu ñu def dañ koy gaaw bind nii lu ko mooy dañ koy fàtte nga am lu wees fàtte nañ ko. waaleykum salaam. yooyu moo tax noonu dañuy dund gi yëpp ay xéwal la yoo xam ni doomu aadama da ko war a di ko xam di ko sant moo tax sëñ bi wax ne li annaha tazidu xubbal mun'imi maanaam xéwal yooyu boo ko dee fàttaliku da lay jural nga bëgg yàlla subhanahu wa taala. yàlla bokk na ci li gën a gaaw ci bëgg yàlla judd ci sa xel ci sa xol bokk li ci gën a gaaw mooy rabtu niami bil mun'im moo xéwal gu ñëw nga lëkkale ko ki la ko xéewale te mooy suñu borom tabaaraka wa taala. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xéewal yooyu lu mu ci masaale fi ne sant yàlla la ca teg bu masaa tëdd ba jóge ba jug alayhi salaatu wasalaam gis nga ni ma ko waxee léegi nelaw moom mooy ngeen ci xéewal moom waaw da ngay tëdd rek di xaar jëkkee gis ne nekk ko fi bu masaa del siiwaan nag alayhi salaatu wasalaam te moom mësta dem fenn moom bokkut ak ñun ni ñuy nelaw waaye bu masaa jug day wax ne alhamdulillahi alladi radda ilayya ruuxi ñaan boobu nga xam ne moom lay ñaan ginnaaw boo jógee fi ne xéewal yi itam lu mel ne xéewalug lekk itam bu ma saa jëfandikoo borom gis nga day sant yàlla yëpp day sant alhamdulillahi alladi jaxalani ashtahi wa ajidu déet loolu bokkut ak loolu alhamdulilah si atamani hada taama wa razaqanihi min gayri xawli minni wala quwa loolu lay wax nekk noonu mi ngoog yooyu yëpp xéewal la lu ci ne lislaam am na sant yàlla boo ci war a sant ci xéewal yooyu yëpp fi ne tey ki nga xam ne moo dugg ci wanag wi masalan maanaam posen yi nekk ci sa biir nga am xéewalug mën koo dindi loolu suñu dara gën ko xéewal am na ñoo xam ne mënuñu ko am ñoo xam ne mënuñoo dem wanag mënuñoo tur ndox te loolu ni mu woyof ci yow fi ne bu la ko yàlla xañoon ab diir rek yow faatu sax da nga koy def mën ngaa faatu ndax posen yooyu day dajaloo sa biir yaa am xéewalug mën koo génne moo tax loolu ci lislaam dañoo digle ne boo génnee ci wanag da nga war a sant yàlla alhamdulilah alladi axraja ñu ko waxati anil ada wa aafaani du noonu la anil ada wa aafaani yàlla mi nga xam ne moo génn ci man sobe see dégg nga yooyu noonu maa ngi koy sant bu baax a baax a baax ak jàmm ji ma defal ndax loolu boo ko bu fekkoon tey maanaam yàlla defulu la nga mën a dem génn ko doo am jàmm mi nga kon xéewal yi sëñ bi daa wax ne nit ki da ci xalaat lu baax a baax la xalaat bi nga ci xalaat fi ne mooy jur ci yow bëgg yàlla la jural bëgg yàlla gu kawe ndax nga xam ne lii moom yàlla mi la koy defal di la taxaw te xéewal yi ma ngi ca tàmbalee ba nga juddoo fi ne mu def sa yaay bëgg la sa ndey ne sa nit ki bu ab liir bu ndaw su fekkoon ndeyam yàlla deful ci moom cofeel gu rëy rëy day faatu moom ndax liir dafa lëjle te bari ay coono te mën a teg ndeyam ay coono bu fekkutoon cofeel gi mu am ci moom fi ne da koy sànni wala mu génn ci moom waaye yàlla def yow sa ndey bëgg la bëgg koo xam ni dana tax loo mën a def rek ak loo ko mën a def ak loo ko mën a lëjël coono boo ko mën a teg waxtu woo ko mën a yee lu bari coono yooyu du tax mu yëg ko ngir cofeel gi mu la ëmbal te loolu yàlla moo ko lëkkale mënoon naa def mu bañ la bëgg wala mu bañ a àgg foofu ci bëgg la nga xam ne tey boo ko sonalee mu yóbbu la ca àll ba mu sànni la fa wala fi defe na ñu ngoog kon xéewal yooyu ak yeneen yi yani demee dox rek fi ne xéewal la tànk yi nga mën a am kàttanu bëgg a jug fi ne yooyu yëpp boo seetloo dañuy gis ne yow defoo ko looy jëfandikoo la rek waaye defoo ko fi ne bis dangay ñëw nga bëgg a jug doo yëg ne mënoo jug yor si tànk dox am na ñoo xam ne amuñu tànk am na ñoo xam ne ay bekk lañu yor am na ñoo xam ne sax mënuñoo dox ci bekk lan la ñu def mooy ci puus la ñuy dox ñu leen di puus te puus fi ne xale yi du ñëpp la nangu di la puus am na ñoo xam ne maanaam am ñu jot di la puus yooyu nga xam ne yaay lijjanti maanaam loolu dund googu boo ko doon xalaat dina tax yu bare sax mu woyof ci yow
te yàlla mën la ko nattoo li fekk yaa ngi fi ne loolu weesugul mën ngaa xëy rek say tànk bañ ñu dem hôpital faj mu la jënd ñu ne nañ ko wutal pos nga nekk ci pos yàlla musal ci loolu te boo da nga yëg ne dund googu moom dara gënu ko doy waar boo ci jaarut nag mënoo ko imaginer mënoo ko xalaat ba xam sax maanaam melawam waaw mi nga jàmm ji nga am rek nekk ci sa jàmm bay xalaat a jàng ak yooyu deme na loolu fi ne am na ñoo xam ne moom maanaam buñ leen ko jaay liñ am lépp ci alal sañ nañ koo joxe mu génn am na feebar boo xam ne ci feebar yu yeesi la fi ne nii mooy dañuy tuddee ñu koy tuddee feebar bu doy waar bi nga xam ne cancer lañ ko tuddee yaakaar naa cancer nga xam ne fi ne cancer yu bari moo am waaye fi ne ñi muy dal am na ñoo xam ni teg leen bët sax doo ko mën am na ñoo xam ne dañ yor métit woo xam ni daanaka nga xam ne am na ñoo xam daanaka ci hôpital bu lañ dëkk moom nga xam ne seenu noo ci ay machine lañ ko jaarale ak ay kii am na ñoo xam ne kenn mën leen teg bët te loolu waxuma la alal ja leen di fajoo waaye métit wa ngay dëkk rek loolu sëñ bi maanaam moo tax nun sant rek la war def moo tax jàmbatoo ab jullit dëgg-dëgg war ta jàmbat surtout nag nitu tasawuf nitu ab murit boo xam ne day dund ci yoonu yàlla kooku waroo jàmbat ndax yow li nga nekk nii bay jàmbat am na ñoo xam ne ñu ne ko siiw te ñooña gënoo leen te itam maanaam sa dund itam wóor a gudde da nga àgg ci loolee leen musal ci yooyu moo tax xéewal yooyu nag lu mat di fàttali doomu aadama waxtu ne te feeg mi ngi dund rek lu mu mën a mel rek daa war a yëg ne mi ngi ci xewal loolu nag moo koy jural mu bëgg yàlla xam nga noonu suñu société bi am nañ dañoo am jafe-jafe ak yàlla nit ñi daal dañ ko xaw a konta dañ ko xaw a bañ maanaam yàlla ku ne lañuy bëgg ba mu des yàlla moom daanaka booluñ ko seen mbir moom loolu jafe-jafe la moom damaa xamul nag ndax waxtaankat yi nit ñuy ragalloo yàlla nii nga xam ne mel yàlla mu suñ mooy suñ noonu bi nga xam ne xaar nga agsi rek mu duma la loolu jafe-jafe la bu rëy léegi kenn ku ne ko war a fexe ba dindi ko ci boppam yàlla moom mooy ki gën ci yow fi ne say ndey ak say baay ñëpp yàlla ko gën ci yow ndax ñoo ñëpp moo la boole ak ñoom de mënoon ngaa juddu fi ne doo am ndey doo am baay wala sa ndey sànni la ndax am na ñoo xam ne ñu juddu seen ndey sànni leen ci koñ ba ndax xëy na duñ doomu yoon lépp yàlla mën na ko nattoo ku ne